aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki talibe yi foo ngeen nu mën a seetaane ci réew mi ci bitim réew noo ngi leen di nuyoo tey ji fii ci Touba ci pàkk bu sell bi di Daarul Xuddus tey ji ci dimanche ji yamook le 26 février atum 2023 bi ci tournée bi nga xam ne moom la comité de pilotage bu daaray Tutanki àndoon ak Tutanki yi nga xam ne ñoo doon jongante xasida ci mbaarum Daarul Xuddus muy ziar bu am solo nag boo xam ne sëriñ bi daf ko jegleel Tutanki yi nga xam ne ñoo bokkoon ci liggéey bi fii nga xam ne fi la ñu nekk nag mooy Daarul Xuddus di bayti ñëw fii ngir xeeñtu ak ziar li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon waaye itam ginnaaw bi danañ dem fa nga xam ne mooy Daarul Alimul Xabir xam ngeen ku tudd yoonu murit da nga tudd Daarul Alimul Xabir ñu gën ko xam ci Ndaam di dëkk bi nga xam ne sëriñ bi moo fa daaloon sëñ Ndaam Abdourahman waaye itam bu ñu fa jógee danañ dem Xuru Mbàkke ndax xam ngeen ne histoire yoonu murit du fàtte mukk Xuru Mbàkke sëriñ bi ànd fa ak tuutànk yi ñu fas yéene siyaare ji fa nga xam ne mooy Xuru Mbàkke waaye itam xeeñtu jeexit yi nga xam ne moom dafa sëriñ bi def bu ñu fa jógee nag incha allah ca la ñu dem dëkk ba nga xam ne mooy Njaareem di dëkk ba nga xam ne Cheikhul Khadim def na fa fukki at ak juróom ngir gëstu mbooleem la nga xam ne moo fa nekk kon incha allah dañuy ànd ak caravane bi nga xam ne mooy caravane u daaray Tutanki yi incha allah ñu wan leen image yu am solo yi nga xam ne moom lañ leen jëlale ci tournée ziar bu daaray Tutanki yi كتاب عزيز بدر لدمنا يبازرني باقي أناجي وعده بذكرك من جابي مكابدة سيطان والإنس والجنان إلى من له كل يديق توجه مدادي وأقلامي وقد كان لي من wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi fii ci bayti di Daarul Xuddus nag bokkoon na ci barab yi nga xam ne kër la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko sancaloon boppam ndax dafee sancoon ñeenti kër fee jumaa ji nekk këram la woon fii këram la woon fii sëñ Soy bu nekk këram la woon Daarul Minam tamit këram la woon fii nag sëñ bi dafa daan wéet ak boroomam Daarul Xuddus kër sëriñ Soy bu Daaru Naar lañ ko tudde woon Daaru Rahmaan nga xam ne naar yi la fa daan dalal Daarul Minam itam yenn kilifa yi àdduna yi wala yu demee noonu la fa daan dajeel di baagante nag ci ñeenti barab yi Daarul Xuddus gi nag bokkoon ci barab yi nga xam ne gënoon na ko fonk ndax itam kër gu rëy la woon ndax jàkkay sëriñ bi la woon te sëriñ bi jàkkaam ci biir këram la daan nekk nga xam ne kër gi dafa ëmboon biir jàkka ji bi ñuy natt lañ ko wàññi nañu def njaareem ak fépp rek lañ ko def waaye jàkka jee ñu tabax jàkkay sëñ bi la woon ci biir kër gi la nekkoon fii itam la sëriñ bi defe woon li atikaaf ba gisee ak yonent bi sunu borom subhaanahu wa taala sunu borom fekk ko fi te booba sëriñ bi wax na ne lépp loo xam ne nitu yàlla dana ko am rek jàppoon na ne am na ko sunu borom fekk ko fi ne ko yow day matalagoo sax ñeent fukki at
waaye mënees na laa jox garaatub xutbu zamaan sëriñ bi laaj ko ne ko garaatub xutbu zamaan ak ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex nu mu demee mu ne ko loolu mi ngi demee ni nit ak liy dee ci weem maanaam ña àndoon ak yonent bi di xeex muy asaabu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak garaatub xutbu zamaan ñooñu ëppalee nañ xutbu zamaan lu toll ne nit ak liy dee ci weem ni mu wutantee nee na sëriñ bi ne ko man day dama bëgg bokk ca ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom tontuwu ko dara lu da ko wax rek ne danaa ko wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na rasulullahi fekk ko fi nag ne ko suñu borom wax na ma la nga ko waxoon sëriñ bi nee na ma ne ko nam la ko waxee de laa ko bëggee nee na yonent bi ne ma mën naa am de waaye lay tax mu am nag day metti tiis dana metti te dana tiis te it day bañ raf maanaam ñu di la teg aw mettit nga tiit ba raf te loolu lu yomb la nee na sëriñ bi ne ko seereel naa yàlla mi bind ak yow mi tax ñu bind ne kenn ci yéen bëtam du dal ci sama yàpp yaram bii mu ànd ak sama rogi raf kon loolu mooy fi la sëñ bi jaayantee yoonu géej gi bi nga xam ne ci la liggéeyee loo xam ne lim ci am lépp ndax nee na bi muy dem ci géej gi booba imaan ak islaam ak ihsaan boobu lépp matal na ko dafa mel ne nee na boobu koo xam ne dangaa rabb ay sàq ba noppi tëj ko dafa góo ci dara nee na nit ñi nag gis sàq yi nga rabb ñu ñëw toog fi sa wet ngir di xaar nga ubbi sàq yi ba may leen ci dugub ji te dara nekku ci nee na su ma demutoon ci géej gi dinaa alku dinaa alaki ndax yaakaar ji ñu amoon ci man ndax maarifatu billahi ak mel ne jant loolu la sëñ bi doon wuti ci géej gi te loolu wax na ko surtout bi haka samsi bi may jóge ci géej gi mel naa ne jant tiim naa ñëpp ab jant xam ngeen ne moo tiim lépp barab bii ñu nekk nag daa bokkoon ci barab yi nga xam ne sëriñ bee fi daan nekkal boppam ba bokk na ci riwaaye yi nga xamee ne moo fi daan duggee xalwatu ci néeg bii bokk na ci riwaayat yi ñu am sax ñu wax ne jinne yi nga xam ne sëriñ bi wax ne bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu maanaam jinne yi jébbalu woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na ci jinne yi yoo xam ne jinne jullit lañ ni ñuy jaamoo yàlla la ñuy jaamoo yàlla comme ni ki nga xamee ne nit ñi daf ci am ñoo xam ne ay jullit lañ ñii di ay yéefar bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu ci jinne yi nga xam ne ñoo ci sama jamono wax nañ ne barab bii mooy barabu mbokki taalibe yooyu wala mbokki jullit yooyu ba tax na barab bi barab bu ñu wormaal la barab la boo xam ne ñu baree bari sax ñemewuñ fi waaw ndax yu baree bari xew na fi histoire yu bari xew na fi yoo xam ne ci yu mën a tegtale ne ñoom fii lañ féete muy barab bi loolu moo tax sëriñ bi bëgg ñu ñëw fi barkeelu ci barab bi ndax barab la yoo xam ne am na jeexit ci yoon wi waaw am na jeexit ci yoon wi ndax fii ngeen woon gannaaw itam fi la sëñ Modou Moussa wàcce ab liggéey waaw fa la sëñ Modou Moussa wàcce ab liggéey boo demee fa wàcce ab liggéey sax kenn nu mu tudd ko romb jaan ga maanaam ca néebee la ko defee barab bagage yi sëriñ bi ak jumtukaay itam ak yu Cheikh Ibrahima ma nga fa waaw ñu denc fa gaal gi nga xam ne bi sëriñ bi nekkee jóge ci géej gi ba ñëw di wër ba ñëw daarul mën naan ci këram gi foofu mbaaxaan ñëw fa di seet bagage yi nga xam ne moom la sëriñ bi yor xeej bi nga xam ne moom la mbaaxaan jamoon maanaam gaal gi mbaaxaan jamoon xeej ba sax ci néeg boobu la nekk ci maanaam ca barab bee nga xam ne boo ñëwee boo gisee gaal gi da ngay gis ne fii jam nañ fa dara loolu booba doon seet ndax sëñ bi ay ngànnaay la yor wala yoruti ngànnaay ndax loolu lañ leen waxoon ndax booba Cheikh Ibra dafa jëndoon ay lal def ko ci ay saaku démonté ko def ko ci saaku sëf ko ciy gileem ñu gis nag boppi lal yi cat yi ñu jàpp ne ay fetal la gannaaw sëñ bi jógee na ci géej gi wër na ba agsi dañ koy jëndali fetal ngir mu jihaad loolu lañ jàppoon te fekk moom sëñ moom jihaadu nafsi lay def waaw te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon moo di gannaaw bu mu jógee ci Badar dafa wax ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji mooy xeex bu ndaw bi xeex bi des nag bi ëpp bu mag bi mooy jihaad ak suñu bakkan kon sëñ bi ci jihaadu nafsi la jihaade ak noon yi ba daani leen kon ñoo ngi ci barab boo xam ne boo am histoire ci yoonu murid la barab bu tedd la barab bu ñu warmaal la boo xam ne nii
ñu baree bari ci yoon wi xamuñu li nga xam ne moom la fi sëñ bi doon def loolu moo tax sëñ bi bëgg ñu ñëw fi sëñ Xaadim Mohamed ànd ak rakkam yi ngir bëgg ñu barkeelu ci barab bi waaye xamit cosaan li ngir mën koo gën a jox war ma mbokk yi fii mooy daarul alimul xabir ñu gën koo xam ci ndaam dëkk bi la sëriñ bi sancoon daal fii itam ki nga xam ne mooy sëriñ Daam Abdourahman Lo fii itam lenn ci njabootuk sëriñ bi fii la ñu tëdd kon sëriñ bi ànd fi ak tout tànk yi ñu fas yéene ziar fii nga xam ne mooy daarul alimul xabir Allah
ginnaaw bi nu bàyyi ko ndaam fii nu dëgmal mooy Xuru Mbàkke nag sëriñ bi indi fitu tànk yi ngir ñu ziyaara mboolem njabootu sëriñ bi fi tëdd ngeen di seen barabu sëriñ Abdou Salaam Mbàkke moom sëriñ bi waaye itam sëriñ Habibulahi mi bokk ak sëriñ bi lépp fii lañ ko denc waaye itam sëriñ Bay Jaxate ak lenn ci njabootu sëriñ bi fii itam fii la néegub soxna jaara nekkoon liggéey am solo yi ngay dégg yëpp fii la ko soxna jaara liggéey waaye itam daara sëñ Mor Anta Sali ji nga xam ne ci la doon jàngale fii la nekk itam kon mbokk yi dañuy dugg Xuru Mbàkke rek seet la nga xam ne moo fa nekk incha allah ginnaaw ba itam danañ dem fa nga xam ne mooy teenub soxna jaara buñ fa jógee nag doog a dem fa nga xam ne mooy njaarim وما لله